ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. وقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñoo ngi leen di baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla mu boole ñu baal di ko ñaan moom Mawlaana subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu yàlla te laqal ñu ko fu yàq agut di ndokkeel suñu bopp di ndokkeel jullit yëpp ci weeru mag wi ñu nekk mooy safarul xayr di weeru yërmaane di weeru mbégte di weeru jaamu yàlla waaye di weeru cant yàlla muy sant yàlla. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu woote ko ci anam ju yaatu woote ko woote boo xam ne mel na ne mi ngi sàkku ci mboolem jullit yi ñu dimbali ko ci loo xam ne lott na ci defal ko boppam waaye mu bëgg ñépp jàppale ko ci loola te mooy sant. kan lañuy sant yàlla mi nga xam ne suñ boroom moo waxoon ci alquran ne i'malu ala daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur. yàlla nee na sama jaam ñi ëkk néew ci ñoom ñu may sant dama ne sant yàlla moo ñëwaat ndax ci sant yàlla la nit ki di dolli ko ci sant yàlla la nit ki ay mbiram di yokkoo jëm ca kanam. la in shakartum la azidannakum wala in kafartum in azabi la shadid. cant dafa contradictoire ak weddi ndax ku gore mooy sant koo gis muy sant rek ku gore la waaye koo gis du sant kooka dañuy mën a wax ne ko goree di la waaye ku weddi lan la weddi xéewal yi ko yàlla defal te nit ku nekk ci ñun yàlla defal na la xéewal yoo xam ne soo ko doon lim doo ko mën a takk wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. yàlla moo ne su ngeen doon takk xéewal yàlla yi mu leen defal su ngeen ko doon wàññi di ngeen ko mën a wàññi di ngeen ko mën a takk te xéewal bu ci nekk jar na sant. nan jël benn ci xéewal yi ñu yàlla defal nan jël wérug yaram. doomu aadama ay cër ñoo ko composé cër yooyu am na cëri biir am na cëri bit muy cëri biir yi muy cëri bit yi cër bu ci am problème doomu aadama bi dootul ak wéram sooxe bu ci am sikki rek ak wéram sooxe te bu ci am sikkit nga jàpp ne lii moom mugal la mu yàlla wàcce ci sa kaw. léeg-léeg cër ba am sikk soo demoon fañ koy réparé ngir réparé ko fa léeg-léeg nga fay ci xaalis bu baree bari ngir réparé ko te du réparé wu te moo ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi la dénk loolu lépp ngay nekk ak moom suba ak ngoon doo yëg dara di am jàmm di dund di dox ko wax
te laaju la ci dara te léeg-léeg bu la dara nee juuj soo demee fañ koy saafara da nga fa ñàkk lu baree bari ñu doog la ko saafaraal kon xéewal googu la yàlla defal ba heure boo xëyee dëkk sa tànk bii mu dëgër yëngal sa bopp dara méttiwu la say cër dara méttiwu la ah la la war mooy nga sant yàlla la war ci yow mooy sant borom bi subhanahu wa taala ci xéewal yim la defal daa am kenn góor goo xam ne day dund ba am juróom-ñaar fukki at am bis xëy dem ca wana wa bëgg a tuur ndox mënta tuur ndox te yëg na ne moom daa war a tuur ndox waaye mënta tuur ndox ba mu demee ca l'hôpital ba kam fa fekk ne ko fajkat ba ne ko ba mu ko xoolee ne ko da ngaa amee jàngoro joo xam ne moo la tee mën a tuur ndox léegi nag ngir ñu mën laa may nga tuur ndox faw rek ay raakool la ñuy jëfandikoo ngir mën a génnee ndox waaye mënoo tuur ndox moom mënoo loo ko ci sa coobare bopp bañ ko defalee loola ba génnee ndox ma ba pare ba bindal ko yiñ koy bindal ba ca ngoon ko mu war a génn ñibbi këram ñu jox ko facture ba mu war a fay mu gis ne xaalis bu baree bari la war a fay mu daan leen waaye yéen benn yoon bii dong ngeen dimbali ma tuur ndox ngeen facture ma xaalis bu bari bii yépp ana yàlla mi nga xam ne ba ma juddoo ba tey xëy nekk am juróom-ñaar fukki at heure bu ma bëggee tuur ndox mu may ma tuur ndox te du ma laaj dara du la laaj dara kon mbokk yi kooku kuñ war a sant kuñ war a bàyyi xel la moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu delloo si waat yow ci nu ñuy santee yàlla sant yàlla mooy bàyyi xel yàlla moo tax bisu màggal gi mu dénk ñu ñun ay taalibeem ñun ak njabootam waaye fu jullit mën a nekk ndax sëriñ bi ñëpp ay taalibeem lañ ñëpp ak njabootam lañ keroog bi mu àndeek tubaab bi ñu yóbbu ko fu nekk jaarale ko fu nekk yóbbu nañ ko Gabon juróom-ñaari at andi ko yóbbu ko Mauritanie ñeenti at yóbbu ko Thiène Jolof ñaari at yóbbu ko Njaareem fukki at ak juróom bañ demee ba mënuñ ci moom dara ñuy maslaa ak moom ne ko léegi nag liñ lay fayee mooy dañoo bëgg nga wax ñu ëllëg sa taalibe nu muy mel bu ko defee fu ñu ko gis teral ko sëñ bi bu ko neexoon mu ne ku ngeen gis musalum maxtu baa ngeen gis ko musalum bàyyi Chouaïb baa curki Njaareem baa ab bàyyi laat xam leen ne sama njaboota ci man la bokk teral leen ko bu ko neexoon mu wax loolu waaye lu mu leen wax képp ku ngeen gis mu naan ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah jàpp leen sama njaboot ci sama njaboot la bokk kon moom ñëpp la njaboote ndax heure buy ñaan du ñaanal murid yi dong de jullit ñëpp lay ñaanal yaa malikal mulk yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara foofu sax mbindeef yëpp la ci boole te mbindeef yi nit a nga ca jinnee nga ca raba nga ca lépp nga ca mu ne yow suñ borom yërëmal ñëpp yërëm leen kon ku toll noonu su wootee jaamu yàlla gu toll nii te lépp di njariñ lépp di loo xam ne lu lislaam nangu la lu lislaam d'accord la jàpp naa ne képp ko am xel mu rafet war nga kaa mën a topp ca loola war nga kaa mën a wuy si ca loola kon nañ leen ci góorgóorlu te xam ne cant gii li ko waral lu rëy la woon ndax waxoon naa ko fii keroog ne kenn ku ci amoon ak yoon am lanteeg demlante tey bu la yoon woowoon ngir nga dem xëy na dangaa def dara wala dangaa wax dara nga wuy ji nga dem ñu jàpp la tëj la ca kaso ba bis biñ la jàpp see sa kër yóbbu la ca kaso ba bis boobu ba keroog ngay faatu doo ko fàtte mukk te mooy doon bis bi gën a naqari ci say bis mooy doon bis bi gën a metti ci say bis waaye xoolal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu
bis bi nga xam ne ci la nattu bi dal ci kawam bis boobu la jël def ko bisub cant sant ci yàlla moo tax mu ñaanoon suñu borom ne ko yaa rab in aataytani fa shukr wa in manata faridan wa sabr yow suñu borom heure boo ma joxee ma sant waaye boo ma xañee ma muñ te xam ne yow yaa ma sañ a xañ ndax lor ak njariñ du jóge ci doomu aadama du jóge ci nit ku ñuul du jóge ci nit ku weex ci yow rek lay jógee ad-durru wan nafu min arrahmani laysa min albidaani wassudaani kon buñ ci ak seete ñun ñëpp ko war a waajal sëriñ bi ne woon li ko dalee ci ganaar ba ci giléem lu ci waaye man kon bu kenn xeeb dara même bu dee yow sax fukki dërëmi mbuusi ndox nga am demal nga jënd benn mbuusu ndox sa mbokkum jullit bu la rombee nga jox ko ne ko maa la ko jox ngir yàlla ak bis yàlla dana la jafay tuyaaba joo xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam da nga ne lii bu ma yëgoon yokk da wax naa leen ne leen jaamu yàlla buñ jàpp ne julli yii ñuy julli ak woor yii ñuy woor mooy jaamu yàlla yii ay obligatoire muy daa doon ay farata yoo xam ne daa dox suñ digg ak suñ borom forcément dañ kaa war a def mooy liñ naan al waajib waajib mooy loo xam ne daa gàttu ci saw loos dañ koo teg ci saw loos boo ko defee ñu tuyaabaal waaye boo ko defut ñu mugal moo tax la la war mooy forcément dañ kaa war a def suñ borom li mu bëgg ci jaam bi nag mooy ngay def ay jaamu yàlla yoo xam ne danga koy def volontairement te yàlla rek tax yu mel nii Sëñ Tuubaa andil ñu ci la bokk muy wut bis boo xam ne bu jotee dañ ci def ay xéewal di ci xéewale jaamu yàlla yi di ci sant yàlla di ci jàng alxuraan tuyaaba yooyu mooy tuyaaba yi nga xam ne ëllëg yawmal qiyaama ñëwoon sofi nit ki ndax yooyu la yàlla jox man yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu ana kat mooy lebal yàlla lebal bu rafet bu ko defee yàlla fulal ko ëllëg pay ga mooy comme lii kon bu ci kenn xeeb dara bu toog rek ne mënuma liggéeyu ma awma dara déedéet fukki dërëmi ndox sax ci cant gi la bokk ku ko mën a jënd joxe ko def ko ku mën a am ganaar jënd ko joxe ku mën a amum xar def ku mën a amu nag def ku mën a lu waaye man ndax sëriñ bi mooy koo xam ne xeebu dara te yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin nee na lépp lu ngeen dépassé ci yoon yàlla yàlla moo leen koy remboursé waat te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki tabee ba bay jël alalam di ko def ci yoonu yàlla yonent bi da koo ñaanal waaye ki nga xam ne daa nay ba jël alalam téye ko ci poosam nangu koo def ci yoonu yàlla nangu ci dimbali kenn moom it yonent bi da koo ñaan yàlla ana ki nangoo dépassé alalam ci yoonu yàlla lu ko yonent bi ñaanal dane allahumma a'til mu'ti xalafan walil mutlifi talafa yow yàlla ki tabe bay jël alalam di dimbali nit ñi lu mu joxe rek yàlla na nga ko remboursé lu mu joxe yàlla na nga ko remboursé te remboursement bi yàlla boo gën remboursement doomu aadama ndax yàlla boo joxee dërëm boobu mën na la caa jox million ak tuyaaba yu baree waaye nee na ki nay ba téye alalam lank ne du ko joxe nee na kooka na nga ko yàqale alalam ñaata nit ngay gis ñu yoroon alal xëy yoratuñ dara te boo xoolee ba ca biir la ko waral mooy alal ja mosoo caa dimbali nit mosoo caa joxe azaka mosoo caa ku yàlla xañ muy aji ñàkk nga jàppale ko ci alal joojee mosoo caa def dara moo tax yàlla teg lam natt ca alal ja muy jël alal ja xëy rek taal ko kon nañ leen góorgóorlu ci joxe te xam ne képp kuy roy Sëñ Tuubaa war nga koo mën a roy ci loolu muy ci mën a joxe ndax sëriñ bi de mooy doonoon koo xam ne ci njaareem maanaam moo doonoon polyvalent bi nga xam ne ñi daan ñëw di ko siyaare si bari na lool am na koo xam ne bu ñëwee day sàkku si ñaan am na koo xam ne bu ñëwee day jébbalu si am na koo xam ne bu ñëwee day am masala xam-xam bu muy laaj am na koo xam ne bu ñëwee day sàkku ndimbal te ku ci nekk la la andi boo ñëwee sëñ bi dana la ca jox ba nga doyal kon ab jullit bu nekk war naa mën a roy ca moom jikko jooja ab jullit day tabe waaye ab taalibe day tabe day doon ku social day dimbalante moroom ay taalibe moroom ay jullitam ndax gis nga adduna bi méttiwaay bi nag ñoo ko teg suñu bopp man dama yor ci sama poos million
dend ak koo xam ne bu añee du reer ba koy seetaan sama million boobu mënoon naa ko ci dimbali ba mu am lu mu suturloo mais dama ko def damay téye sama million sama poos ba xëy ñàkk ko nag di rëcc naan su ma yëgoon di ci dimbali nit su ma yëgoon di ci nangam ak nangam fekk booba su ma yëgoon weesoon kon nañ xam ne bis yu mel nii liñ ci mën a jàngatee daa bari liñ ci mën a jàngatee daa bari mooy sant yàlla gi daal la ca jiitu mooy dimbalante ku mën a dimbali sa bokk ak noo ko mën a dimbalee ci façon yi bul xeeb dara nga dimbalee ko te yàlla tax soo ko defee insha allah yàlla ci boppam moo lay fayal bopp kon sant gaa ngi ñëw nañ leen ko waajal ci jaamu yàlla ci bernde ci sant yàlla luñ mën ci jàng alquran nañ ko def ndax ku wax Sëñ Tuubaa wax alquran luñ man ci zikar nañ ko def luñ mën ci jàng xasiida nañ ko def luñ mën ci def lu baax nañ ko def ndax ay bis la yoo xam ne lépp luñ ci def ci lu baax yàlla subhanahu wa taala moo ñu koy fay te fay ga da koy ful kon yàlla nañ ci yàlla àggale ak jàmm ñu fekke ko jàmm lépp luñ ci naal te nar ko cee def yàlla ñu yàlla xéewale te yombalal ñu ko te ñu fekke ko ay at yu bare yàlla may ñu wér may ñu wér yàlla gis ñu ci ndam yow Mouhamadou Moustapha lii nga xam ne moo nekk ci suñu kanam yàlla ko saa borom yaakaar ba lim naa la liggéey islam lim naa la liggéey Cheikhul Khadim bu noonu bii yàlla kattanal ko ñu ko ci jàmm waaye suñu mbir bii Cheikh Mouhamadou Moustapha nii yàlla ko yàlla sàmm yàlla ko yàlla aar ndax suñu gox bii de jëf bu baax lu bëri ñu ko ci def bëri na jëf yoo xam ne bëggul sax ñu di ko wax waaye bëri na loo xam ne état ko fa waroon a def mi ngi cee taxaw waa gox bi di ko fi def di ko lijjanti mu di fi ñëw bëri na yoo xam ne ñi jiite quartier bi ñoo ko waroon a dox moo koy dox ba mu sotti te kenn du xam ne moo ko dox kon nag man laa yaskuri naasa laa yaskurillah ku dul sant yàlla du sant nit ñi ci sama tur nag dëkk yëpp ñu ngi koy sant dëkkandoo yëpp ñu ngi koy sant taalibi Sëñ Tuubaa yi nga bokk dëkkal fii yëpp ñu ngi lay sant di la ñaanal yàlla ci sa barke maam yàlla na fi yàlla yàggal te wéral la yàggal fi njaboot gi yàggal ñu fi ñun taalibe yëpp hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam